xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag kii di Ngagne Demba Touré di njiital SOMISEN ni ki tey jii nag moo nekkoon ganu info matin ginnaaw loolu la nag ba muy janook taskatu xabaar ya daal dina yëkkati ay kaddu daal di wax ci tête de liste bu ànd sàmm sa kaddu waaye itam kookee di Barthélémy Dias moom Ngagne Demba Touré daal dinay yëkkati ay kàddu jëmee ko ci moom ne kii nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias warut a nekk li nga xam ne nag moom moo di candidat bay nekk li nga xam ne nag moom moo di tête de liste ndax moom moo taxaw fii ci penc mi daal di wax ne nag fii ak 5 ans mënatul doon li nga xam ne nag moom moo di candidat ci benn élection boo xam ne nag dañu koy daal di amal fii ci réewum Sénégal ba tax na nag moom Ngagne Demba Touré di wax ne nag ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias nag bu amoon dogal du dem ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi ba tax na nag kii di Barthélémy Dias moom moo gën a tay ne mënut a dem ci li nga xam ne nag moom moo di législative yu 17 novembre yi nga xam ne nag daal dinañu koy jàpp ci loolee itam mu daal di wax ne nag bu amoon dogal day daal di contester li nga xam ne nag moom moo di candidature Barthélémy Dias waaye nag amu ci ndogal ndaxte du mandataire waaye itam du li nga xam ne nag moom moo di président bu parti Pastef kon nag moom ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ñeneen daal dinañuy def recours boobee ngir mu bañ a doon li nga xam ne nag moom moo di tête de liste ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal kon nag kii di Barthélémy Dias moo gën a xam ne nag mënta nekk candidat fii ak 5 ans ci ay élection yoo xam ne ñu ngi koy amal fii ci réewum Sénégal.